waaw Khalifa ñiy campagne. dañuy campagne seen bopp fàtte askan wi tax ñuy campagne. askan boobu la ñu yaakaar fu ñu voteel leen askan boobu la ñu ni yéen la ñuy teewal assemblée nationale. mais ci seen ay démarches dafa mel ni dañu fàtte askan wi. néew na ñiy campagne ñu taxaw lire seeni ay programme ak ay promesses yuy teg ci kaw sénégalais yi ay caravanes yu diis ay mbooloo yu takku occupé ay tali. def ay vidéo ñuy critiquer di critiquer askan bi dem ba réer ci biir campagne bi dem ba fàtte ni ñoo war a tànn ñi leen di défendre seen cause à l'Assemblée nationale. te loolu dafa jaadu askan bi am sañ-sañu di xool kan lay tànn. Khalifa dafa am ay dérives yu mus am Assemblée nationale ay jalgati ak ay njuumte yu ñuy dund actuellement tey. ñu bëri di ko teg ci ndodd nguur gi. te nit ki war a defaraat jikkoom surtout nit la koo xam ni nee na dafa bëgg ñu def ko député à l'Assemblée nationale. kan moo war a doon député mooy député bi seetaan ñu sàcc alalam. kan moo war a doon député mooy député bi seetaan ñu koy defal ay surfacturation. kan moo war a doon député mooy député bi taxaw naan diw moo ma fal. kan moo war a doon député mooy député bi fiir ay nit Assemblée nationale. mooy député bi sànni ay dàll coquette. mooy député bi takk ndigam ngir noppay xeex. mooy député yi sànnante ay maaji Assemblée nationale ban député la ñu soxla tey ñu gis ni li xew daaw boo ci jàngul ren leçon xawma sa ak nité fan la féete. dañu génn ci benn législature boo xam ni gis nañu coono bi ci Sénégal yi jànkuwanteel souffrance bi ci Sénégal yi jànkuwanteel manque de respect bi jóge woon ci ñoom jëm ci Sénégalais yi leen fal mu jaadu woon Sénégalais yi tey poser ay conditions seen diggante ak député yi pour wax leen ni bu ngeen bëggee ñu fal leen. comportement bii la ñu bëgg doxalin bii la ñu bëgg nii la ñu ko bëggee ñu gis ni yooyu Khalifa moom la nit ñu war a exiger ci liste yi nga xam ni ñooy wër di dagaan ndax bëgg ñu fal leen am réew kenn du ko fowe te ni ñu commencé campagne bi dafa tegu ci am po dafa tegu ci caaxaan parce que ay agressé ay convois yuy dem recruter ay nervi premier jour mu am violence def naa ni war nañu jël seeni ay responsabilités te jaadu na ci dëkk bu mel ni Dakar. chaque coalition war nga informer la sécurité fi ngay jaar pour ñoom ñu accompagner leen encadrer leen ba bu ñu leen dogalee du ñu am ak ñi caravane affaire mais dañ koy am ak force de l'ordre yi loolu moo jaatu ñu écarter nit ki nga xam ni moom mooy fal tey bu ñu la nee élection assemblée nationale yi ay liste la ñu lay wax maanaam. ñi war a doon ay député askan bi war leen a embaucher war leen a fay salaire war leen a jox carburant war leen a jox oto war leen a jox logement kooku nekk employé askanu Sénégal mais kooku dong la ñu bàyyi xel tey ci fi situation bi toll mais ki koy embaucher nag ki nga xam ne mooy patron bi di askan bi nga xam ni mooy fay salaire am mooy joxe logement am ki nga xam ni moom mooy joxe carburant am mais kooku teniwuñ ko compte ci biir élection yi ci biir campagne da ngay gis ni bàyyiwuñu xel askan boobu nga xam ni tey moo war a tànn bu boobaa nag ñi nga xam ne ay lanceur d'alerte lañ am nañu liggéey pour wax ak population bi fal leen diw bu leen fal diw askan bi am na sañ-sañ boobu. bien sûr xëy na quand tu es journaliste. am na lu la tënk ci équilibrisme boo xam war nga koo taxawee pour équilibrer les choses mais. ki nga xam ni sénégalais bi lambda. war na xool ci caravane yi war na xool ci démarche gars yi war na xool ci législature bi ñu amoon démb ñu taxaw wax ak waa Sénégal ni leen bu leen fal telle liste ak telle liste parce que dañu fee nekkoon démb doon sàcc suñu alal dañu fee nekkoon démb di ñu intimider dañu fi nekkoon démb di ñu persécuter dañu fi nekkoon démb faalewuñu leen dañu fi nekkoon démb ci assemblée nationale di fooy seen alal di leen dëggaate di voter ay loi yoo xam ne yéen doo leen ci gis seen bopp di voter ay loi yoo xam ne dafay wane ni ñoom nawloo wuñu leen di voter ay loi yoo xam ne tamit ci ak maa tey lañ ko teg mais ñooñu tey bu ñu osé taxaw ci seen kanam naan falaat leen ma dama foog ni ñiy dagaan kàddu askan wi dañu xamul kan moo war a doon député ak qu'est-ce qu'un député du muy représenté ci hémicycle tey Sénégal bi dafa jot sëkk mu xam rôle député ak importance su député bu ñu ko xamee dinañu dimbali ci ñu mën a def ci choix yi mais tey pëcc xoo bi bëri na manque de respect bi bëri na te écarté nañu ki nga xam ni moom mooy embauché waat di askan bi écarté nañu ko woon di ko laaj kàddoom
xam nga li gën a doy waar mooy yow laa bëgg nga fal ma mais nawlawuma la moom la ñu bëri di def ci ñuy def politique yow lay teewale assemblée nationale yaa may embauché mais faalewuma la joxuma la sa gëdd xawma lu baax ci yow xooluma sa développement l'essentiel man may nekk sa employé bi nga xam ne damay xejj damay bénéficier wu immunité parlementaire damay bénéficier wu indemnité parlementaire damay bénéficier wu ngandab salaire ak yeneen ci ay avantages yoo xam ne man maa ko moom ci yow la jóge yaa ma fal ba tax ma am ko mais faalewuma la loolu nag moo war a takk tey nit ñi war nañ am fulla di laaj ay programme di xool ci député yi xëccoo kan la war a doon ñu bàyyi affaire zoo ak xeexoo yi nga xam ne da ngay xool ay vidéo ndawaan militants yi naan diw mooy borom Thiès diw mooy borom Ndakaaru diw mooy xoola kenn moomul fenn kenn moomul fenn nañu sellal campagne bi bu ñu sellalee campagne bi teg ay programme sénégalais yi càmbar jàngat xam yan député la ñuy yóbbu à l'Assemblée nationale voilà la réalité Khalifa. voilà justement mu nekk lu am solo kon ñu wax ci leneen ci discours wala janoog taskatu xibaar bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal ba ñëwaat ci point bi nga xamante ni moom mooy mbirum Samba Ndiaye ba ñu laaj ko ci mu tontu ci mu mel ni en tout cas nañu ko daal di déggee président dafa daal di noppi ngir mën a yilif ñëpp moom en tout cas yu mel noonu la daal di xam ne ban position nga jël ci discours bi nga xamante ni daal na ko ci. non xam nga xale boo xoolee nii mbokk yi seetaan MMD Média gis nga ni def naa ci benn chronique barki bi ci guddi yi ginnaaw bi ma ci waxtaanee ak ay nit déglu ci ay nit càmbaral ko sama bopp parce que président ñu bëri xamuñu woon ni dafa woote sax point de presse. waaw pour ñun dafay def benn déclaration. et pourtant bu yemoon même ci déclaration ba ñëpp daañu ko rafetlu ndax la mu wax kilifa noonu lay waxee. may saytu élection yi ndax maa ko organisé waaye maa boole yilif sénégalais yëpp. mais am na benn doxalin bu ñu permettre journaliste bi bu poser ko question. rek mun na ko dugal ci sujet boo xam ne du woon sujet bi taxoon mu woote loolu benn la ñaareel bi ci des un président bu waree wax pour permettre ay journalistes ñu poser ko ay questions war na am benn protocole questionnaire bu journalistes yi yónnee ñu xool yan question moom la président mën a tontu ak yu mu warut a tontu parce que président warut a tontu ci question yëpp ay question d'arrestation ay question nomination yooyu dafa nekk loo xam ne ci biir lay doon bu ñu jëlee dogal ci biir ba noppi biti soog ko yëg mais doonul lu taskatu xibaar bi war a poser président da fekk waxtaanuñu ci laataañu ci egg question surprise question de piège tey président Diomaye tollul fu muy war a jàkkaarloo ak question de piège parce que lu wér te wóor moo di ni doonte woon ni moom il est le père de la nation wala xëy na moo yilif Sénégal gépp itam mais dafa jaar ci benn parti bu tudd Pastef ngir falu parti boobu porté coalition Diomaye 2024 pour falu moo yilif Sénégal yépp ñëpp la war a yemale ñëpp la war a bàyyi xel te bëgg na dundal itam politique appel à la candidature mais dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla al aqrabu awla ki gën a jige moo gën a yey xam naa ne affaire Samba Ndiaye nañ ci dellu sax mais ci gàttal man noonu laa gisee discours président bi ci question réponse yi mais sinon wax dëgg yàlla ni mu jëkk a waxee am na solo muy saytu élection yi dalal xelu coalition yi dalal xelu waa Sénégal yépp ñu leen incha allah dinañu amal ay élection yu leer loolu kenn amuloo ci contesté ñëpp ko tàccu ñëpp ko rafetlu gantaan ak yenn fenêtre yi ndaw yoo xam ne ubbi na ko jàppandaloo ko ay journalistes mënoon na ñàkk man wax dëgg yàlla mënoon na ñàkk parce que dafa am lu mu entamé woon muy première sortie bi mu defee 100 jours sélectionné ay médias ñu dem toog mais après dañu ko laaj lu tax mu demee noonu mu ni comme damay faral di génn suñu jëlee médias yi prochaine fois mënuñu jël yeneen i médias kon ñu ngi doon xaaraat après yeneen i 3 mois wala après élection yi mu génnaat pour wax fii Sénégal toll ak yeneen génn bi mu gàttal ko comme discours bi ni mu gàttee wax ni mu bëggee saytoo élection yi bu boobaa médias yi ñu invité ku nekk mën nga yónnee sa protocole questionnaire mu xool li mu ci mën a répondre ak président de la République kenn du ko poser question de piège loolu privilège am la c'est-à-dire que ñun médias yi dafa am souvent lu ñuy fàtte que ku nekk da nga am sa prérogative président bu ko neexee mu ni bu ma kenn poser benn question de piège balaa kenn poser
question li nga bëgg a xam te muy suñu njariñ ñun ñëpp. yónnee leen ma ko ma étudier ko lu ma ci mën a répondre ko lu ma ci mënta répondre ma def ci croix loolu privilège président la mais bu ñu ko xañ président. pour ut lu neex kan. lu neex journaliste bi lu neex benn Mansour Diop wala ut lu neex kan lu neex waa APR caaxaan baaxul doom day am sant kan sant baayam loolu mooy dëgg président Diomaye mooy président au Sénégal yëpp mais président Diomaye mu Pastef. donc bul ut lu neex ñëpp ba say njaboot mere la quand même parce que boo amul lu dul benn dépense au lieu nga jox ko sa njaboot di togg ko nga génn saraxe ko. mais amatoo tuyaaba donc jàpp naa ni service communication palais de la République prochaine fois daañu tenir compte ci yu mel noonu. daañu bàyyi xel ci lu mel noonu que président wuutu dund ci pression question de piège.